xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Ndoye di ancien ministre ci régime président Macky Sall di actuel maire ci biir commune ba ca Patte d'Oie daal dinay am ab jàppante bu métti bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Toussaint Manga di actuel directeur général bu LONASE ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Alioune Ndoye lu mu daal di tiiñal kii di Toussaint Manga moom mooy que ne ginnaaw bañ daan amal ay déguerpissement ci biir Dakar Plateau dañoo daal di jël ay tontine ay cantine ak bépp place bi nga xam ne dafa nekkoon ci voie publique bi état bi jël ko daal di koy démolir daal di yàq ñooñee commerce yi nga xam ne moom lañ doon entretenir ci biir Dakar Plateau waaye nee nag lu ko daal di bett moom mooy que ne ginnaaw bañ daan amal li ni mel état bu Sénégal dafa daal di bàyyi kees yi nga xam ne waa LONASE ñoom ñoo ko daal di moom te ne li ni mel akub ñàkk tollale la te ne li ni mel day wone que ne état bu Sénégal tëddeewuñ jaaxaanaay jëmale ko seen opération de déguerpissement yi nga xam ne moom la ñuy amal ci gox ak goxaat yu daal di nekk ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba kookee di Alioune Ndoye yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Toussaint Manga di njiitalu LONASE ci saa si la ko daal di tontu si li ni mel kii di Toussaint Manga dafa daal di xamal kookee di Alioune Ndoye que ne bépp casquette bi nga xam ne waa LONASE ñoom ñoo ko daal di moom te ñu daal di koy bàyyi ci mbedd Dakar Plateau yi ne casque yooyee dañoo daal di am ak autorisation bi nga xam ne waa municipalité bi ñoom ñoo leen ko daal di jagleel ne li ni mel moom moo sabab ba ñuy amal opération de déguerpissement yi ñu daal di leen di bàyyi te ne kookee di Alioune Ndoye warut woon a daal di ŋàññ benn yoon waa LONASE ndax ne waa LONASE créé nañ ay emploi yu dul jeex ci biir Dakar Plateau te ne lu leer ba am moom mooy que ne ci place yi nga xam ne actuellement ñoom ñoo ngi koy daal di occupé ne si lu yàggu dara dinañ fa daal di jógee daal di loué ay cantines yoo xam ne dañuy daal di nekk en conformité ak li nga xam ne moom la état bu Sénégal di sàkku jëmale ko ci kullu citoyen. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.